yambaye halatu kumajara mo aya ya wannan madeguma beki sei ya hula mbaye limatek ya uja aida yu hara sahman yu budun yu daje uloken sion bi sax nekulo won di joy ci mbedd bi bi ko so gisee mala laaj lolou non ñun suñ gox gi buñ ne han xamu ñu takala mur la nga dem sey nga fay ñew amu fi man sa ndey bi musuma ko def depuis sa papa bu ma také ba légui han musuma gina wax ni dama fay ñima ñu mako sax nga ne lan fi de do fi fanan fanan mom do ko fi def legui ngay dem gis nga noma fekke ni non lañu demé fi do tok sax do ko fi def fay musu ta am suñu askan bi te do ko fi indi dima tek gatché gi sa tundu gi amut amut fen lolu nak mom su ebo sarongo ñi nga jëm ko fatat dugalat ko ci sa bouti do rek la am pour wax la biko ñun lo xamne musu ta am suma dom du ko indi puy lan han lo xamne man sa ndey sa papa debi bu ma také ma ngi tok fi su tundu gi askan gi du fi sey suma sey gi han nga ñew pangane da nga dem fan dem lan fay jëm ko wonnat sa rongo ñi te nga jëm ko duggal nga xamne da ngay ñibi ba yow lan nga waxi mbey yow mbey dafa fuy way mbey lan la fi am fanan day takaw yow mbey mbey sa xawma sa lan lañ ko wara def yow nopil nopil la am pour wax la nopil am nga mbay takana ben ba takka ñaar yow nak yaangi ni ben tak lo ko nek ci dekk bi der di wor di rater dekk bi rek lool la am pour wax la aw ma deral li mala wax baña la baye ki mu tok ci keer tok fan lool mom ci ebo nga jim ko gina ci sahel mbay dafa jaral ay yow uy ma sax di support fi xaar wax bu bari sax buguma sax nga diko wax sax yow fokk nañ kene nay wax bam dess la yow ayda lool tam fen togal fi hey xam nga lu mala yegal man duma sa morom may wax nga ko ni ayda togal du dem buy dem fen ayda dafa dem fi ni mbassina fi man ma fi kelifa suma wax moy dem ayda la wax ne fi du ma ngi xara sax man ma ñu da nga dem legi legi ni ma ngi dugati jeuf sama bagage te nga topama ni ñu dem lo rek la ampul wax la te benen wax bëgguma ko fi diga